waaw neutre yi neutre yi xanaa léegi di ngeen xeex ma ne ko xanaa léegi di ngeen xeex troisième mandat bi léegi leer na de septembre ba njëkk bi bokk si xeexa ngoog ma ne ko xeexa ngoog neutre yi billaay di ngeen génne xeex la saa neex waxoon jabar ja rek jël xaalisam jent ke ne dala xaar xew ginnaaw boo ba tey dangeen toogoon naan duñu xeex xeexa ngoog wallaay xeexa ngoog di ngeen xeex de nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs ñëw ne mandat bu njëkk bi bokk si kon xam naa mandat boobu promotion la woon promotion yàlla mën a àtte li si kanam dina xumba dina neex incha allah dina xumba lool wallaay